Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. ndax yonent bi li mu jàngale la ca jiitu mooy teggin waaye teggin bi nit mënu ko am lu dul faw muy baale faw muy jéllale faw muy jéggal parce que yàlla bu nit ñi dajee ñoom seen biir ñu jéggalante rek moom yàlla mu jéggal leen gis nga ni ñu gisee woon jamono yële yëpp nawet bi tawul ñu gis ñu tabaski rek taw mi commencé ñu bari ngi defe ni sax ñaanu tabaski law mais jéggalante bi am rek la waaw gis nga li gaa yi di dem ci bisu tabaski bi wax ci baal ma xàq baal naa la yàlla nañu yàlla booli jéggal yooyu moo tax mu commencé waat di taw ni yàlla amul benn intérêt ci taw ni mais bu dee ku nekk nga mere sa morom ku nekk nga yéene sa morom safar ku nekk nga yéene sa morom dee mu daal di ci tawetam toog di seetal bu nit ñi jéggalee rek yàlla jéggal waaw lépp ci nit ñi dund ci kaw suuf ci lay dellu waaw bu ñu jéggalee yàlla daal di leen jéggal xam nga loolu dañ koy xeeb te pourtant jarul xeeb mag ñi ñoo daan xool luy jëriñi ñu tabax ko ci nii nit di dem déwénati baal ma xaq baal ma yàlla nañu yàlla boole jéggal bari na ñoo xam ne ñi ngi defa ni du dara te lu rëy la waaw ndax am na ñoo xam ne dinañ la def dara at ci boobu la ñuy profité pour wax la baal waaw soo leen ne baal naa la rek jeex na ndax bari na koo xam ne boo ñëwee ni ko dama bëgg nga baal ma waaye ndax maal defoon naa nga bëgg naa nga wax ma toll ci xaalis mu ne yaa jëloon sama 200 millions nga di wax mu ne kooku mënuma ko baax leen noonu waaw coow daal di jot su ko defee nag mag ñi ni jarul fàttali ñëwal jox nit ci loxo ni ko baal ma jeex na mu baal yow nga baal ngeen delluwaat à zéro te loolu su xasee ba am rek lii dellu si yëpp ngëneelal yàlla lay doon tànn naa tey Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar